abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. pour mun la jëlal ay images dans une zone boo xam c'est une zone presque sécurisée interdite donc c'est pas facile mais loolu lépp bu ñu ko defee c'est parce que Sénégal moo nu ñor kon nag loolu lépp ci moom mooy am information bi ñëw partager ak ñi mu war a partager parce que c'est un type généreux lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ Sénégal da koy jaral kon nag ni mu koy defee ci ressources yi noonu la ko defee également sur le patrimoine bâti ak sur vraiment le patrimoine foncier nga xam ñun Sénégal waruñu seetaan ñuy caxatee sunu alalu réew lii alal la alal ju mel nii nag da nga koy téyel sa bopp mais doo ko jox n'importe qui surtout que ñii ay doxandéem lañ ñii suñuy mbokk lañ mais ay sàcc lañ seen xaalis xamuñu fu ñu ko jëlee parce que immeuble yi neen woon ci subaak léegi ko dañuy dem lijjanti ko ci tabax ko ci loo xam ne ñëpp xam nañ ne ay caaxaan lañ ñenn ñi sax ay prête-nom lañ maintenant ñenn ñi noo dem sàcc suñuy milliards wala ñu blanchir de l'argent mais loolu am réew du ko seetaan bu ñu bëggee réew mi ndool jóge fi tàppale yi yëpp dañ ko fiy jëlee kon moo tax loolu mooy sunu taxawaay di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne duñ dellu ginnaaw nag dañuy continuer taxaw tem pour que réew mi lépp teg war ci dëgg. waaw li may tëjee rek mooy damay hors sujet tuuti ngeen may ma ko parce que yi ngeen di gis ne la yëpp ay poste de tir la woon ci jamonoy guerre bi mës naa fi wax ni dafa am ay tunnel yuy jóge présidence bii dem maanaam souterrain sous-sol bii dem hôpital bii dem ambassade de France bi nekk ci kaw bii dem Camp Dial Diop mais bii dem ci banque itam nga xam ne moo gën a encore jege présidence su ngeen sonnul woon dama leen di dugal ci tunnel yi nga xam ne ñoom dañ leen éliminer ba pare parce que ñun bi ñu nekkee jeune man plateau laa juddoo ci tunnel yi lañ doon dem di wut fiilu téléphone yi nga xam ni përëm la woon bronze di ko jaay ay kilo 15 francs ak yooyu léegi ñi nga xam ni les squatteurs là bëgguma leen tuddee beneen tur ñi def seen mbaar fii boo demee ci biir foofu ay dëkkuwaay la tamit parce que yooyu kenn utilisé tu ko mais am na yuy fonctionner yoo xam ni dañuy jóge ci banque yi SGBS BDK jëm palais waxoon naa ko fi mu jaaxal nit ñi du lu bees lu yàgg lu fi tubaab yi bàyyi la parce que palais bi kër gouverneur u France la woon ci jamono yoo xam ne dafa doon am ay bombardement man kër gi ma juddoo sax rue Thiers fii Amadou Assane Ndoye am na sous-sol abri souterrain pour jamonoy bombardement boobu léegi nag da ngeen may jëlee nii tuuti ku ni ki leen doon ni gaz ni pétrole yéen xam naa ni terrain rek ngeen gis mais man léeg laa bëgg ngeen zoomel ma bateau bi mooy Carmol LNG Africa def naa di ngeen ko mën a am man soxlawul ngeen may génnee kii usine la li ñuy wax terminal méthanier day liquéfier gaz di ko stocker di ko regazéfier FPSO la mais FPSO buy liggéey gaz floating production and offloading vessel wala unit daam professeur d'anglais la mais bi FSRU la parce que usine la boo xam ne dafay liquéfier gaz usine la boo xam ne dafay liquéfier gaz di ko regazéfier di ko yóbbu ci fi ñu ko soxlaa jël gaz bi def ko ndox léegi bu ko defee ndox defaat ko gaz su ko soxlaa defaat gaz substitution quoi voilà su ko soxlaa defaat gaz mu defaat ko gaz ba noppi da koy denc da koy stocké parce que lii capacité bi quoi mën na ko def ndox ko mën na ko delloowaat gaz waaw mais dafa am capacité de stockage parce que bul yooyu ngeen gis nii li nekk ci suufu bateau bi moo ëpp encore léegi bateau bi 2021 ba léegi la taxaw fii jógewu fi léegi bu ngeen di génn ngeen laaj ñi dëkk fii kañ la fi bateau bi nekk danañ leen ko confirmer kon bateau bi mu ngi jóge Indonésie ñu indi ko fii te ki ko moom mooy le groupe Carmol le groupe Carmol ñooy Chalik Énergie ñoom ñooy partenaire u Samuel Sarr ak Arona Dia yi nga xam ne ñoo créé West Africa Energy pour jaay Senelec courant kon bateau bi jaay Senelec courant te bokkut ak bii boobu muy Mol 8 kii moo koy jox gaz am nag fu ñu koy jëlee war nañ ko lijjanti parce que fi toog 2021 ba léegi di joxe gaz am nga ay connexion ñun nag am na liggéey bu ñu leen defal loo xam ni boo xam ni semaine prochaine incha allah dina génn parce que am na au large là bloc bu ñu tuddee bloc de Rufisque offshore bu ñu joxe bu am pétrole ak gaz nguur gi nag il faut mu publier contrat bateau bi jaay Senelec courant te bii di ko jox gaz bateau boobu mu ngi tudd Caradeniz Powership foog mu publier contrat bi ko lié navire boobu di ñu jaay courant
parce que ñoom bi ñu indee terre dañu soxla courant supplémentaire te bu ñu ko wekk ci réseau Sénélec ñu indi bateau bi di produire 235 mégawatts pas bii mais bi muy jox gaz léegi contrat boobu kenn mësu koo teg bët te dégg naa Sénégal amel na leen déjà ay milliards yu bëree bëri ba ñoom dañu nekk en contentieux kon loolu bokk na ci li ñu war a leeral tamit donc lii mënuma koo ñàkk évoqué comme ñëw nañu fii voilà dafa tombé. donc kon ñu sant ñëpp gërëm ñëpp di sant ñi nga xam ñooñu doon seetaan depuis ce matin parce que loolu aussi lu méttee métti la parce que xam nañ ni ngeen jël seen temps yéen ñëpp connecté wu di ñu seetaan parce que xam ngeen ni kon li ñu leen di waxal amal na leen njariñ li ñu leen doon defal nag seen alal la ñun moomuñ ci dara alal ji alalu Sénégal la kenn moomu ko ku dul sénégalais yi loolu moo tax bëgg a ñoŋal seen alal yéen sénégalais yi rek moo nu dugal ci lii nga xam moom lañ leen doon won te li ñu leen war a won wanuñ leen lépp dañ leen cee won tuuti rek dañ leen cee won aslëf te su fekkoon te ni te nag da nga leen di comprendre bu ñu filmé seen bopp kay daañu gis ne ay xale yu ndaw lañ waaye ay xale yu xarañ lañ yu bëgg seen réew xale yi nag man pour man liñ def nii baax na camarade parce que ca suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñun te caméra yi dañoo diis yanu caméra ca suba ba léegi caméra dafa diis yaa ngi may dégg teg ko ci moto yi te bu moto bi daw fu nañu dugal loo fa bu moto bi boo nekkee ci ginnaaw moto bi yanu caméra ak ni ko nit ñuy xeebe nii caméra yi ngay gis dañoo am poids léegi nag ba nag nga téye ko sa ñaari loxo parce que caméra ñaari loxo moo koy téye kooku dafa diis kon nag moo tax ñu comprendre leen ni ñoom sonn nañ léegi kon nag foog ñu jéem a xool fu ñu dem xéewlu bu ko defee xam naa ne xiif nañ bu ko defee bu ñu paree nag ñu jàppaat beneen jamono parce que li ñuy def nii incha allah bëgguñu mu arrêté dañoo bëgg vraiment di amal njariñ di taxaw sénégalais yi ci li nga xam mooy seen alal ñu ñoŋal ko wone ko ba bu ëllëgee ak lu mën a am sénégalais yi daan ni lii kat yëgoon nañ ko kon ñun loolu la ñuy def maanaam reeteet alalu askan wi dañ ko war a reeteet alalu askan kenn du ko xuumtoo alalu askan kenn du ko xuumtoo dañ koy reeteet kon tey leen doon def reeteet la bu ko defee dut baaraam bi fi mbir mi ne bu ko defee nag ñu war a jël dogal ñu jël ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. donc mu ngi noonu ñu àndoon ak Clédor Sène ak Dame Mbodj doon wër yenn ci ay site ñu njëkkee kon ca aéroport Léopold Sédar Senghor defal nañ leen situation bi foofu gis ngeen aussi nu immeuble yi di pousser comme des champignons ñoom nag lu ñuy suspecté dafa am lu ñuy suspecté parce que nee nañ immeuble yi daanaka ñoom ñooy tabaxandoo ñoo yëkkateendoo donc ñu ne it di soupçonner l'ancien régime ne dañ cee dugal seen loxo te aussi yor nañ benn liste bi nga xam ne ni dinañ ko publier sénégalais yëpp jot ci mu am aussi ci benn contexte bi nga xam ne ni gis nañ coow bu foncier bi yëkkati ak les décisions du président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ni dafa tere sax liggéey bi travaux yi ci yenn endroit yi mais foofoo ca aéroport Léopold Sédar Senghor comme ni ngeen ko gisee ci Sénégal 7 travaux yi ñu ngi wéy bu ñu fa jógee wër si ñu ñëw ci corniche bi fii tamit benn site la bi nga xam ne ni mesure yu président Diomaye Faye jëloon concerné na ko gis nañ situation bi Clédor aussi nee na fii ñu nekk ni aussi ab suuf la si nga xam ne ni am na ñaari nit ñu koy xëccoo kenn ki bëgg koo def immeuble kenn ki bëgg koo def hôtel donc mu ne daal buñ ci jógul dinañ ko def comme nu ñu def yeneen gox yeeg goxaan yi ci littoral bi ak ci Dakar ba ca Mbour ak feneen kon ñu leen di gërëm di leen sant di gërëm Sadikh mi nekkoon ci caméra bi di leen gërëm yéen i tamit ñu ñu doon teewlu ci suba ak léegi di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay jaajëf. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya
wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24